Wow, salam alaikum askan bi, salam alaikum Sénégal, ñi ngi nuyu ñep. Bon, live nak xey na du yag, mais nak dafa mënul ñak, il faut ñu genn ndax lu mu kat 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 kat, il faut ñu genn. Bon, depuis demb lañ bëggoon a genn, mais malheureusement nak xam nga liggéey bi ak kërti kërti yi mayuñu ko, mais dañ ne il faut ñu genn lu mu kat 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 kat, ndax Sénégal bu soxla il faut ñu taxaw gaay yi. Gaay yi, il faut ngeen comprendre lan moo tax ñuy wax. Il faut ngeen yërëm ñu ñun ñuy wax, yéen Sénégalais yi. Il faut ngeen xam lan moo tax ñuy wax. Ñun seeni coono, seeni nakar, seeni jafe-jafe moo tax ñun ñuy wax. Nous, nous sommes bien là où nous sommes. On a nos familles ici, ñu ngi ci jàmm. Amuñu benn nakar. Macky Sall lépp loo xamante ni mi ngi koy teg Sénégal, ñun mën nañ ci mucc ndax nekkuñu Sénégal. Mais bu ñuy wax, yéen yéen a tax ñuy wax. Dañ am xolu yërmande ci sunu askan, am xolu yërmande ci sunu réew. Des fois dañuy dem sax ba dañuy bëgg a gedd. Moi j'ai même les larmes aux yeux, parce que le Sénégal ne mérite pas ça. Parce que président, faluñu la pour ngay teg nakar Sénégalais yi. Chaque jour que jëfee Sénégalais yi dund ay coono, ay jafe-jafe, ay métit. Te yow baadoola yi ngay jël di teg nakar ak jafe-jafe seen kaw tey ñoo tax yow nga doon li nga doon. Mais les gars, mais dafa jot Sénégalais yi am jàmm, mais Sénégal nit ñi metti na. Daw dépense bi, nit ñi lekk ñu ba suur, nit ñi jànguñu, nit ñi feebaruñu fajuwu, nga bëgg leen ñëw teg leen yeneen nakar yoo xamante ni nit ñi kenn xamut fu mu koy waxee. Mais trop c' est trop. Gis ngeen gars yi nag, dafa toll adduna bi moo toll léegi foo xamante ni nit ki boo bëggee nekk jàmm, yow yaay nangu nekk jàmm. Nit ki boo bëggee ñu jënd la, yow yaay jaay sa bopp pour ñu mën laa jënd. Adduna bi ñu ngi ci 2021, réew yépp ngay gis ñu ngi xool xale yi nan la ñuy def ba avancé ci xel. Ñu ngi xool xale yi nan la ñuy def ba màgg ci esprit, màgg ci mentalité. Ñu ngi xool nit ñi nan la ñuy def ba civilisé. Ñu ngi xool dëkk yi nan la ñuy def ba développé wu. Xool nit ñi nan la ñuy def bay lekk, bay suur, bay naan, bay mandi, bay feebar, bay faju, bay denc pour yeneen génération yu war a ñëw fii ak 50 ans. Mais Sénégal toujours ay mbir yu ñàkk fayda yoo xamante ni la ñuy jël teg ko ci kaw askan bi, nga xamante ni nit ñi dañuy gën a toujours di gën di souffrir. Te ñuy souffrir toujours mooy baadoola yi, sama classe gi. Gis ngeen mbejum kanam borom moo koy fajal boppam. Il faut ngeen xam que ni yéen ñi nekk ñi nga xamante ni yéen a leen jël tànn leen fal leen pour ñu jiital le pour ñu jiital réew mi, yéen a leen fa teg. Kon seen i jafe-jafe, seen i naqar ci loolu lañ war a taxaw saafara ko. Mais pas toujours di teg ay mbir yoo xamante ni c' est pour eux ak pour seen intérêt famille kese ak seen i mbiri bopp kese. Fan nga gis si adduna ñu ne dañuy teg loi boo xamante ni dañuy képp koo xamante ni manifesté wu nga dañ lay jugé comme terroriste. Fan ngeen ko teg, fan lañ ko teg? Tubaab yi nga xamante ni sax ñoo gën a lancé wu dans la lutte contre le terrorisme, seen réew yi amut benn loi boo xamante ni dañ koy teg pour criminaliser ay manifestation. Wala nit boo amee lu la naqari boo génnee wax ci internet bi ñu ne yow terroriste nga. Mais baa du terroriste bi ñu jël Sénégal bu ko fooye la askan bi war a ju xeexoo ñu teg ko ci suuf. Les Sénégalais ne sont pas des terroristes. Baa du terroriste bi yépp ñuy wax lenn moo ko indi pour installer la dictature de Macky Sall au Sénégal. Loolu mooy dëgg, il faut nit ñu wax ko. Léegi nag boo leen taxawee seetaan dina jàll. Sénégalais yépp nekk ay jaam, kenn dootul am droit wax, kenn dootul am droit manifesté wu, te dinañ dem ba parti politique sax nit amatul droit créé ko, mouvement nit dootul am sañ-sañ ñu teg créé ko. Bu boobaa day mel ni la dictature de Paul Biya au Cameroun. Macky Sall loolu la bëggee ni Sénégal, la dictature de Paul Biya au Cameroun. Man j'ai presque les 40 ans te Cameroun laa jàngee RAM. Man Cameroun laa duggee néegu góor. Bi may nekk Cameroun boobu j'avais 1 an te Paul Biya mi ngi fa. Te ba tey jii may wax ak yow Paul Biya mi ngi fa. Cameroun mooy seul dëkk bi nga xamante ni doo fa dégg ay révolutionnaire, doo fa dégg ay manifestation, doo fa dégg ku kaas. Parce que boo ko defee loi yi Paul Biya tegoon ba noot askanu Cameroun moom la Macky Sall bëgg a teg Sénégal. Kon il faut loolu ngeen bañ ko. Am réew nit ku nekk da nga am sañ-sañu, am lu la naqari taxaw wax ko. Yàlla mi ñu sàq ci jëmmi boppam amul maqaamu wu ñëpp nangul ko. Lan moo tax léegi ñu bëgg a nekk ci réew moo xamante ni dañoo fal benn président boo xamante ni il faut moom nee na kutoogut nit ñi dañu war a dox ci ay bëgg-bëggam, nit ñi dañu war a xool li neex bakkanam ñu di ko def. Non non gars yi, ça ne fonctionne pas comme ça. Gis ngeen dama ko fi waxoon ñu bari génn ne ma waroo waxee nii
parce que boy nit ñi dañ lay déglu té boy live dafa am ay doom adam yu bari yo xamni dañ lay déglu nama waro waxé né mais dama la néwon ñun ak Macky Sall mois de mars lañ waron taggo notre révolution a avorté depuis mois de mars bi lañ waron taggali ko waji ba faw parce que réew mi bu ngeen bëggé mo am jam il faut ngeen taggali ko ak Macky Sall lolu c'est sûr parce que nekku fi pour le peuple il est là pour la pour les occidentaux ak intérêt bopam ak ñim andal lolu moy deug ñu wax ko ñu ñak ko wax légui nak man appel bi may def dama koy tambalé ci sama njabot tabalé ci sama famille ni ñepp gën ci mbéd bi waaw man malheureusement mënuma ko parce que yalla dogal na nekkuma fofu buma fa nekkon kenn duma jitt parmi je serai parmi les premiers rangs mais ce que dalé sama njabot sama xarit sama am di jam ak képp ko xamanteni xam nga ma té mu lér na la né yow man mi taxaw fi di la waxal man mi taxaw fi di la xéxal ma la gën situation de vie témer ju non gënal nga jug nga taxaw ci mbedd bi ndax amna lo xamanteni bu jalle yeen yeena ci son ñun ñam yalla dogal na mën nañu tok sax baña ñew di Sénégal ndax té li ni bu jalle wu képp ko xamanteni nek nga nit ko xamanteni bañ kan nga di nga am lu lay nakari yaangi jug di xex deug xamal ni sa kaddu ak sa wax boko défé ñu jël la door la ci kasse bi dal na le terrorisme fan ngeen gis ñu né dañuy modifier loi bo xamanteni képp ko xamanteni genn nga manifester wu wala képp ko xamanteni bok nga ci manifestation bo xamanteni dinañ fa yak dara dañ la gi terroriste té peine bi lu mu gëna ndaw ndaw moy 10 ans ba 20 ans kon nañ xolaat bu baax waji lim bëgg amna ñum visé té amna ñum bëgg fagaagal légui nak ñun buñ ko may lool nañ jog bala que ça soit trop tard gis nga réew mi nañ bay buñ waxé nit ñi di laqadu ci ginnaw turu yalla bi wala di laqadu ci ginnaw turu kilifa diiné ngir sen intérêt bop nañ seppi turu yalla bi tek nele ci gestion réew mi ay nit di kessé ñoko sék ñun ay nitu nenn ñoko sék néw ma nak bu kenn gëm yalla ku nekk na nga gëm yalla ba fa gëm yalla yam ku nekk na nga gëm yonenti ba fa gëm yonenti bi yam ku nekk na nga gëm sëriñ ba fa sa sëriñ yam waye nak gestion réew mi ak li doxal réew mi ñun ay nitu kessé ñoko sék nañ ko jël jëflante ko digënté nit ak nit mënuñu nekk ci réew mo xamanteni tay ko fal mu jël ay mbokam yépp tek ci wétam ak ay partisans né ñoo ñoy sénégalais yu baax légui tout le reste des sénégalais on s'en fout ils peuvent mourir dans la mer ils peuvent mourir dans le désert mën nañ dé ci mbéd bi policier yi japp door nerf yi japp door té kenn du wax lolu ça doit arrêter sénégal ñëpp ñoko bok légui nak la balle est dans notre camp nañ sempi turu yalla bi ci gestion réew mi jëflante ko digënté nit ak nit kuy tek nit ñi lu metti ñu tek la lu metti pour ku nekk xam lu metti nan la metté fi ko fi tek lu metti mu yëk ko ko fi tek lu metti wala nga tek lu metti njabotam mu yëk ko kon procès trop légui nak li xew moy li bu jalle sénégal say li bu jalle képp koo xamanteni sénégalais la na la leer ni ba yombal xiyaab ba bisum penc Macky Sall mooy nekk sa président bu paree jël xool ku ko fi neex mu teg ko fi ça sera le Paul Biya au Sénégal loolu dafa leer nit ñi di ko wax di leen fàttali ku dem xool histoireu Cameroun nga xam histoireu Cameroun di nga xam kan mooy Paul Biya man bi ma may raam laa nekk Cameroun ba léegi Paul Biya moo fa nekk Cameroun doo fa dégg sax ay parti opposition ndax dictature bu mel nii la fa Macky Sall instauré ba kenn amut sañ-sañ wax kon simpleen turu yàlla bi ci li diggante Sénégal ñu lijjanti ko diggante nit ak nit ndax nit ñi dañuy làqadu ci turu yàlla bi ngir seen intérêt bopp ak seen intérêt yi ñu àndal boo waxee ñu ne la ay yàlla baax daal ay boo waxee ñu lay indil ay sëriñ di làqadu ci ginnaaw turu sëriñ si ngir seen intérêt bopp ak seen mbiri famille kon que tout le monde se retrouve dans les rues ñun ñu nekk ci Europe bi na ñëpp retrouvé wu ci buntu ambassade yi loolu mooy dëgg ñu xeex li fi nekk jëlee fi waaji jël ay nit yoo xamante ni ils sont là pour le peuple teg leen fi on résistera ba suñu dernière noy gis ngeen bakkan bu naree dund ci kaw suuf te amul jam amul liberté dee sax moo ko gën te lii ci lool lañ bëgg a yóbbu bakkanu sénégalais yi duñ topp nag bakkan loo xamante ni benn nit rek lay jariñ wala loo xamante ni une petite minorité lay jariñ wala loo xamante ni bakkanu Macky Sall kese lay jariñ ba lor sénégalais yi dañuy waxante dëgg waa ji xam na ni
mënul fexé ba sénégalais falati ko wala sénégal bëgg diko wala sénégal tek ko fi nga xamanteni fofu lañ ko tégot ndax il a trahi le sénégal ndax ñu bari ño xamanteni tay falon nañ ko dañ ko falon parce que dafa am ben discours buñ doon té bis bu mo falo dina dindi corruption ak injustice nit ñi gëm lolu xex Abdoulaye Wade ba jëlé ko fi tek fi mu gëna pure Abdoulaye Wade kon nak li fi nek moy nañ juk xex li fi nek mu juk fi ñu jël ay digne fils du Sénégal tek leen fi ñu jité réew mi lolu la amone lu may wax parce que mënu mo ñak baña genn parce que dembeleek maangi ut prondal bo xamanteni dina genn wax ak ñi mo wara waxal wax ak ñi nga xamanteni dañ may déglu wax ak ñi nga xamanteni au moins bu may wax dinañ tok jël sen temps dima déglu ma genn wax ak ñom kon nak mbir mi metti na ba fu metti yam te buñ ci jugul day gëna metti ndax man japp na ni Sénégal mérité wul nguur gu melni nguur go xamanteni yow chaque jour yaangi tek ay nakar doom sénégalais chaque jour ay jafé yow au lieu nga xol noy def ba régler situation sénégalais mais défoko chaque jour yaangi ni ñak fayda yo xamanteni pour yow sey mbiri bop kessé qu'on se dise la vérité quoi mais trop c'est trop fi nak lañu wara jaaré tagok mom ba faaw wala ñu dundu lim bëgg ba faaw loolu mo fi nek kon gaay maangi nuyu ñep maangi jaar ñep maangi jéggul waat bu baax ci yéxa dugg bi mais mënul won ñak quoi kon nuyu na len wa salam gaay que tout le monde se retrouve dans les rues nit mom bo bëggé dundu ci liberté dang koy xex ñu wara jëf ñu wara def ñi ngi def ñu wara wax ñi ngi wax légui nak li ci dess moy nit boy dundu te amone liberté nga dé dem safara sax moko gën man samay wax neex parce que buma waxé ñune damay insister wala dama tangu xol wala dara mais nit boy dundu te amone liberté dé moko gën qu'on se dise la vérité nit mëno nek ci réew mo xamanteni yow sam njang baxul yow toujours sam lek sak nan baxul yow sa faju baxul nga bëgg ci tak ñak sa liberté mais loolu nga dé moko gën qu'on se dise la vérité nga dé dem safara moko gën nit da ngay xex bo bëggé jam bo bëggé liberté gis nga réew yi yépp ngay gis fi révolution moko défar ñi dundu dulu ñi dé réew mi am jam téggu ci yoon téggu ci raay tuba bi yi ñuy defloon ni ak yi ñuy defloo suñu président yi ñoom seen réew yi sañu ñu ko fi def amul ben réew tuba bu sañu taxaw fi naan nit ñi amuñ droit manifeste wala bo manifeste wu terroriste nga yëfi ñak fay da yoy dug leen ngeen xex ko dem leen assemblée nationale député yi ci ay koñ lañ jugé ci ay kër lañ jugé il faut ñu kay defante ak ñom légui lolu moy deug ci ay koñ lañ jugé ci ay kër lañ jugé am nañ ay famille buñ nangoti kenn di laq famiyam di tek famiyam dans de bonne condition japp famille badolé di leen tek ay nakar di leen tek ay jafé na pay genn na maire genn na ñepp genn ñu takali gog wajun bonne fois pour tout kon gaay ma ngi nuyu ñepp wa salaam jaay ñepp.